asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di nuyu Sénégal gi ñëpp di féliciter Sénégal yëpp nag ci inauguration aéroport bi voilà man la Paco Diallo dëkk Paris voilà maa leen doon indil tout le temps quelques vidéos là audio yu ma enregistré donc voilà ñu ñëwaat tey waxtaan ak yéen ci wàllu inauguration aéroport bi nag tey dañ ciy waxtaan ci ñaari fànn maanaam ci fànnu paternité bi parce que débat bi jub na trop ci wàllu paternité bi maanaam ku ñu moomloo aéroport AIBD Blaise Diagne beneen wàll wi ñuy ñëwaat mooy ci wàllu montage financier bi wàllu woowu tamit voilà bari na ci coow bari na débat trop ko voilà aéroport bi coûté nañu 700 et quelques milliards CFA donc loolu yëpp xam nga laa bëgg ñu ñëw daal entre parenthèses bon ci wàllu Assane Diouf bi bon ci laa gën a waxtaan ak yéen donc lu ci ëpp maa ngi gis nit ñi voilà pas lu ci ëpp gis naa ñu bari ñu félicité ma ci voilà yenn vidéo yi am na 30 et quelques mille de vues donc voilà ñu bari félicité ñii nag di ma saaga xam nga saaga ndey pël bu nangam taan bi kërang a jaar na fi dugg na fi affaire bi jarul saaga gars yi jarul saaga affaire bi du affaireu saaga ndey il faut qu'on soit civilisé dans ce monde dañu war a civiliser man de duma saaga kenn parce que sama waajur tàggateewuñu ma loolu saaga doomu aadama loolu duma ko def waaw bu ñu bëggee nag démocratie bu ñu bëggee développement dafay njëkkee ci discipline tubaab yi du dara seen développement yi nii pays bi ñu nekk nii du dara lu dul discipline donte bokkuñu culture bokkuñu coutume ku ci voilà ñoom coutume ak culture yi ñuy utiliser ñun xalaatuñu ko mais discipline ñun ñoo ko bokk mais ñoom discipline bi tey moo leen may développement bi waaw moo tey ci wàllu Assane Diouf bi lu dul dëgg du yàgg gaay lu dul dëgg ci àdduna bi munta yàgg dëgg rek mooy mujj gaay Assane Diouf ku ne xam na ni nekkul woon ci dëgg ak loo bañ nit loo bëgg nit man waroo ko mën a saaga ndey mën na critiquer def lu ko ne critiquer lu ko neexee citoyen la am na droit critiquer mais bul saaga ndey waaw foofu moom loolu laa amoon ci li may def rek ma tëj parenthèse bi ñu jàll ci sujet du jour wàllu paternité bi d'abord man li may wax Sénégal aéroport bi Sénégal la santul Wade santul Sall santul Diouf du masa sant keneen aéroport bi Sénégal la Sénégal a ko moom buñ jógee ci loolu mën nañoo ñëw ci côté vision bi président Abdoulaye Wade la moo génnee vision bi loolu mu neex naxari nit président Abdoulaye Wade moo génnee vision bi kooku c'est clair et net mu tàmbali ko dem ba ci biir beneen président ñëw mu tudd Macky Sall moom mu àggali comprendre ngeen moo tax aéroport bi nit bu mu fi wax ay Abdoulaye Wade ko moom wala Macky Sall ko moom moo ko def loolu amut parce que aéroport bi sénégalais yi ñoo ko nekk di fay du doomu Macky Sall moo koy fay du doomu Abdoulaye Wade Karim moo koy fay aéroport bi Sénégal la ko moom Blaise Diagne bi noonu sax moomu ko tur bu mu yor noonu moomu ko c'est juste que kooku dafa nekk ci benn sénégalais boo xamante ni dafa siggil réew mi moo tax ñu rendre ko hommage mais moom moomu ko aéroport bi Sénégal ñu ñépp a ko moom voilà loolu
laa bëggoon wax ci d'ailleurs sax débat boobu pour man jarul sax muy société parce que Macky Sall réglé na ko président Macky Sall lu mu ci discours am rendre na ci hommage ñoom ñoo ñëpp ancien président yëpp ba ne Abdoulaye Wade moo ko tàmbali woon moom moo ko àggali moom it dina tàmbali yeneen beneen moromam ñëw àggali ji ko ëllëg donc débat boobu c'est clair kooku jarul sax ñu ci laam-laame jarut wax gars yi ku ci bëgg a wax di ko moomloo kenn dangay wax lu ko da la neex muy nga nekk APR muy nga nekk opposition ku ko bëgg a moomloo kenn dangay wax lu la neex aéroport bi Sénégal la ko moom voilà léegi su ma jàllee ci montage financier bi ñun ñëpp xam na aéroport bi maanaam mu ngi ñu coûter à peu près 700 et quelques millions 700 et quelques millions yooyu gars yi vision bi comme ni ma leen ko waxee vision bu rafet la maître Abdoulaye Wade génnee président Abdoulaye Wade mais lu ñuul ci vision bi mooy après dafa jël dossier bi jox ko Karim Wade doom ji au début ñun ñëpp xam nañ aéroport bi 200 et quelques milliards la ñu signé contrat ak entreprise Saoudi Ben Laden ñun ñëpp loolu lu leer nañ la c'est officiel 200 et quelques milliards mais luy problème bi lu xam ni moo tax bu ma gisee tey waa PDS génn di wax di xalab nguur gi Macky Sall woy aéroport bi nii ak nii ak lii lañu coûté non ils ont pas été honnêtes Sénégal billahi wallahi ci laa xam ni politicien baaxul PDS dañu war a rus di wax yenn yi ñoom lii débat bi dañ ci war a tëj seen gémmiñ bu fekkoon ni yoon am tey ñoom war ñu ci ëpp moo tax bu ma gisee buñ jàppee Karim Wade du neen ñu jàppee Karim du neen mu def prison parce que ce gosse là Karim dafa sonal économie Sénégal jamono mu fi nekkee aéroport bi déjà 200 et quelques milliards lañ signé contrat ak ak waa Ben Laden société bi Saoudi Ben Laden mais imaginez ni ngeen signé contrat ak nit ne 200 nangam milliards ñu dellu si gannaaw 5 fois juróomi yoon ñuy def avenant juróomi yoon est-ce que loolu yenu na maanaan avenant yooyu yëpp mu ngi toll ci 130 et quelques milliards CFA maanaam exemple ma jox leen problème luy avenant ma jox leen exemple tey yow mii may déglu yaa ngi bëgg a tabax kër gis nga entrepreneur bu la ne mën naa tabax kër gi nga won ko plan bi mu dem ci terrain bi mu étudier xool lépp mu ne la defaral le devis lii la maanaam mu ne la 20 millions kooku toog 6 mois après mu ne la waaw sëñ bi 20 millions yi ma la waxoon finalement voilà du loolu parce que dama fàtte woon lii léegi 25 millions la nga yokkal ko 5 millions mu ñëwaat encore ne la sëñ bi daa am lu ma kii woon 30 millions la nga yokkaat 30 mille nga yokkaat encore mu doon 30 millions mu ñëwaat ñetteelu yoon ba ñeenteelu yoon ba juróomeelu yoon loolu lu am la nit munu koo weddi loolu li may wax nii gëstu leen ko nit munu koo weddi 130 et quelques milliards la Karim Wade signé avenant ak Saoudi Ben Laden teg ko ci 200 et quelques milliards ana léegi lan mooy jëriñ ko xaatim contrat avenance bu ñu waxantee dëgg avenant mën na amaa ci yenn projet yi lu mën a am la mënuma ko disqualifier mais mën nañ ci tolérer ba une fois benn yoon nga def avenant ok mais juróomi yoon y a deux choses man jàngat bi ma ci am muy soit deal am na ci walla cuune
cuune am na ci maanaam le fait di nangu di laal sa contrat pendant 5 fois cuune am na ci te gëm naa ni Karim Wade ak expérience am ak liggéeyu banque bu mu liggéey munul cuune noonu c'est impossible bu ko cuune woon sax papam du cuune mais président Abdoulaye Wade du cuune économiste bu mag la bu leen fàtte Abdoulaye Wade ay jamono yàgg na ba muy ut pouvoir moom moo demoon Libye di jàngal Libye économie nan ngeen di def ba ngeen seen économie jóg mu expliquer leen xam nga te démontrer leen Libye topp ko xam nga seen économie jóg am yeneen jamono aussi Gambie gi jamonoy Sékou Touré non nu mu tuddee sax ancien président Gambie dama koy fàtte jamonoy Jawara voilà moom moo demoon aussi démontrer leen suukar si nu ngeen koy jaayee ba am xaalis ba am économie kon Abdoulaye Wade du ku ndaw kon loolu naka la ñuy nangu ay avenant yu mel noonu 5 fois mu toll ci 130 et quelques milliards CFA loolu doomu aadama yéen ñii di wax activiste yeeg ñoom François Hélène Kër ñoomin seen PDS loolu kenn ñemewu ko weddi ci yéen kayit yaa ngi fii 5 fois avenant la Karim Wade signé entre-temps Macky Sall bi mu ñëwee gars yi bëgg a doxalee noonu ci moom mu xaacu bi mu xaacoo nag affaire bi indi problème andi litige aéroport bi toogaa 2 ans ci litige bi noonu ba président Macky Sall finalement récupéré projet bi chantier bi si ñoom mu waxtaan ci ak waa Turquie société turque bi ñu waxtaan ci xaalis montant musul yokku musul am avenant ñu waxtaan tamit ci délai bi aussi ils l'ont respecté kon tey pour man PDS ils ont pas droit à parler ci aéroport bi lum ñu coûté loolu amuñ ci droit parce que li xew tey ñoom la te aussi opposition bi dañ ma bett billahi dañ ma bett dama am lu ma metti lu toll ni aéroport Abdoulaye Wade moo ci posé première pierre commencé ko vision am lépp lu toll ni loolu ça c'est un symbole c'est un truc qui appartient pour le Sénégal république bi moo xewle woon jour boobu du Macky Sall moo xewle du Abdoulaye Wade moo xewle waroon nañu teew jour boobu ci inauguration bi am na loo xam ni gars yi bu fekkente ne Sénégal a ko moom nañu teg affaire politique ci côté gi ñu ñëw teewee ko xool leen tey journée bii may wax ak yéen Johnny Hallyday décembre bi nii hommage bi ñu ko doon defaral tey comment dirais-je aux Champs-Élysées ci premier rang nga gis Sarkozy toog jabaru Sarkozy toog Macron toog xam nga jabaru Macron toog ñu bëri ñëpp toog di célébrer hommage bi ensemble te xoolal bokkuñu gis-gis bokkuñu dara dañuy dóoran sànniwante ay xeer mais dans l'idéologie mais ana lu tax ñun Sénégal loolu mënul am te pourtant Macky Sall mu ngi leen di tàllal loxo mais lu tax lan la ñuy daw ci toog ak Macky Sall ci bu état bi bu république xewlee république moo xewle woon jouru inauguration aéroport bi le 7 république bi moo xewle aéroport bi kenn moomu ko dañ leen far ndax ñu pour ñu liggéey maître Wade teg na vision bu rafet te vision boobu te jamono yi mu ngi koy teg Macky Sall mu ngi seen biir ñoom Macky Sall sa wax na ko lii gars yi di coow nii yëpp affaire paternité bi
Macky Sall moomloowu ko boppam sargal na ci Wade sargal na ci Diouf sargal na ñëpp te wax na ko ba mu leer nañ. donc loolu laa leen bëgg a xamal am na loo xamante ni dañ ko war a bàyyi yenn politique bu metti bi dañ ko war a bàyyi bu république bi xewlee ñu toog xam nga ñun ñëpp xam nga savourer ko après voilà bu ñu tasee ku nekk nga suivre sa idée ku nekk fa nga nekkoon nga nekk fa. loolu mooy démocratie loolu mooy démocratie gars yi. te aussi maa ngi wax ci benn affaire gis naa benn temps yi benn photo bu ñu photo Amadou Sall doomu Macky bi ci inauguration bi xam nga nit ñi di wax lu ne ci nit ki xam nga di ko yekk lu ne affaire yooyu noonu xam nga gars yi gis nga bu nit ñi waxee nag dañuy yaakaar ni ñii dañoo far. c'est que Sénégal léegi lu tax Sénégal metti wax dëgg moo jafe Sénégal boo critiquer kële ñu ne faraloo ko boo waxee kii lu baaxam ñu ne waaw kii nga àndal moo tax nga critiquer kële ëllëg nga waxal kee lu baax la mu def critiquer kële encore ñu wax la même chose. moo tax Sénégal naqaree wax. Amadou Sall mii ñuy yekk lu ne mais nit kenn du xas doomu aadama ci physique am. doomu aadama yàlla moo sax Amadou Sall. Amadou Sall si boppam lii mu ne a yaram bii mu yor nii gënalu ko bu sañoon mu wàññeeku mais suñu borom bi moo ko teg doomu aadama kenn du ko at kii ci physique am. mu ngi mel ni laago tey ku yor puus-puusam di kii nga koy voilà wax ju ñaaw ci affaire puus-puus bi quoi ci puus-puus laago bi mu ne. te loolu ku ne la mën a dal yow sa doom mi nga koy wax ëllëg mën nga am jabar walla mën nga am jëkkër xam nga jur doom ju laago walla nga jur doom ju walla bu am jaram. lu ne mën na am ci àdduna bi kii suñu borom moo ko def nii. physique gu nit nit warul wàññi doomu aadama ci physique am. yàlla moo def nii nit ñi te puis Amadou Sall lan nga ko mën a waxal koo xamante ni jegewul yëfu état mu ngi ci coin am jegewul yëfu état bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax dara lu nguur gi lu Sénégal moom Amadou Sall jege ko comme liñ fi gis lu passé amuñu luñ koy attaqué lu dul maanaam yaramam bu mu am ci loolu lañ koy attaqué. Sénégal nañu bàyyi attaqué nit ñi ci seen vie privée walla ci ni leen yàlla bindee loolu rafetul boo bañee nit ki walla bañee baayam indil idée tegal débat d'idée xam nga méngale ko moom lu mu wax nga baaxee ko nit ñi xool ndax moom la mu def ak la nga wax lan moo ci gën. loolu mooy débat d'idée ñu bàyyi di attaquer bu ñu bëggee jot nit rek ñu jaar fii di attaquer doomu jàmbur bi ci ni ko yàlla def ni ko yàlla bindee te ku ne mën na mel ni ku ne mën na mel nu ëpp nii sax laago. donc gars yi nañu bàyyi xam nga wax ju ñaaw ñu rafetal. Sénégal ñu ñëpp a ko bokk. opposition bi jéem leen toog dialogue liñ leen oo nii concertation bi dem leen ngeen toog ngeen waxtaan ngeen souligner seen question yi. buñ ko fajee ok buñ ko fajul xam nga ci presse bi mu ngi ci presse bi au moins
teewu ngeen wax ngeen li ngeen bëgg. maa ngi gis nag assemblée bi mu ngi commencé changer léegi xam nga comme député bu mel ni maître Madické Niang waaw gis naa ni mat na lu mu doon président groupe parlementaire mat na lu mu doon xam nga nekkul fii di xastante assemblée non mu ngi politique mu ngi teg débat d'idées yu rafet bu fekkee dëgg la am du dëgg mais au moins mu ngi teg débat d'idées. Après il reste les personnes qui écoutent ñoom ñoo war a dem gëstu xool est-ce que voilà ce qu'il dit voilà c'est vrai ou c'est faux. Mais au moins c'est bien le fait que manqué wu respect kenn xam nga mu ngi teg mu ngi wax français bu rafet xam nga di teg lu neex xam nga nit ñi di ko dégg. loolu la Sénégal di xaar ci député yi waaw ñu bàyyi les attaques personnelles xam nga affaire yooyu noonu xam nga non rafetul. ok kon tey loolu laa leen indiloon ci mbirum aéroport bi xam nga di mettitlu nag di naqarlu ta opposition bi teewuñu ci di ko naqarlu bu baax. voilà léegi nag aéroport bi taxaw na des na léegi ñun Sénégal ñu changer suñu jikko maa ngi gis ñu bari di kaas waaye ñun Léopold Sédar Senghor fii lañ doon suturloo kërëng sa suturlu boobu lu suñu yoon sëñ bi lu suñu yoon c'est que il faut ñu Sénégal il faut des fois ñu on met les voilà ñu teg affaire yi fu mu war a nekk quoi xam nga ñu joxoñ yëf yi quoi c'est pas parce que yaa ngi ñibbeeg sa guddi sa benn 3000 5000 affaire yooyu noonu ku waruñu am benn aéroport bu moderne bu méngoog aéroport u adduna yi ku waruñu ko mën a am mënuñu tag fu ñu nekk toujours xam nga ndax sa benn 5000 non bàyyi leen intérêt personnel yi ngeen di sàmm Sénégal tey xool l'intérêt général loolu mooy avancer le réew. intérêt personnel yi fu ne fa ngay gasee di muucu xam nga doo bëgg a mukk xam nga loolu ne kii loolu tëj non te mu leer na li ngay def xam nga teguwul ci yoon. léegi nañu seen aéroport nañu ànd ak yar xam nga ànd ak teggin nga xam ni lii infrastructure bi ñu tabax nii ñun ñoo ko moom. ñu changer suñuy jikko état bi di leen wax ci wàllu maintenance tubaab bi loolu rek la ñu rawee en maintenance ñoom dañuy voilà dañu am agenda boo xam ni voilà maintenance la mënu ko bu yëf yi déconné wul sax dañuy ñëw vérifier parce que heure vérification bi jot na donc voilà loolu aussi nañ ci bàyyi xel voilà di leen ne voilà vraiment bon vent affaire bi rafet na kontaan nañu aéroport bi Sénégal la sant voilà point barre Sénégal la sant. Maintenant montage financier bi expliqué naa leen nu mu demee kooku ku ko weddi na dem ministère des finances wala mu dugg ci site wala mu lacce waa PDS ñu wax ko loolu nit mënu koo weddi. donc lii laa leen indiloon sama gars yi di leen remercier di leen ne toujours bàyyi leen saaga yi gis naa ñi di ma naan wooy pël bu nangam taan bi bàyyi leen saaga yi man doonte pël la wala pël sénégalais la wala sénégalais la lépp sénégalais la ñun ñëpp benn lañu pël sénégalais la ñëpp xam nañ ni pël moom mënoo wàccu ku weddi ni pël sénégalais la rek dama laaj Touba laajte Serigne Touba lan la woon waaw kooku moom pël moom nit mënu ko génnee seen ñun ñëpp benn lañu voilà ñun ñëpp man duma saaga kenn voilà ku ma saaga dama lay wax rek de man tàggatee wuñ ma ak saaga sama waajur yaree wuñ ma noonu pour may saaga man dañ ma yar ci liggéey jaamu yàlla bañ a fen bañ a sàcc waaw man loolu lañ ma yaree te bu soobee yàlla noonu laa nekk di yaree tamit sama njaboot ñi ma yàlla nekk di may donc lii laa leen andiloon tey di leen nuyu waaw di leen sant di leen ne jaa ngeen jëf waay ba beneen yoon gars yi merci beaucoup.